gaay ziar naa leen sama gaay Thier naka la gaay Kula borom garage hey enjoy jambar ziar naa la bu baax Thier delloo ziar bu baax Mouride di la jaajëfal ñu ñëwoon fii sa garage bi tey fekk la fii nar a waxtaan ak yow ci lambu Ngoundiane waaye waxtaan ak yow aussi ci seen milieu bi fii seen regroupement bi fii nag nekk regroupement bi nga xamante ne vraiment lamb rek ngeen di dundee presque ngeen di waxtaanee chaque jour aussi nga nekk aussi yaakaar naa benn mbër mi nga xamante ne da nga def stand by kenn xamul ne bàyyi nga lamb kenn xamul yaa ngi si biir lamb ji ñu ngi laa gis lool ci lamb ji aussi vraiment entraînement yi lépp jaamu waaye aussi tamit di nuyu aussi champion bi nga xamante ne moom mooy Ibou Ngaté di ko jaajëfal bu baax yaakaar naa commencé waat na delluwaat na ci lamb ji waaw ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare aussi ñu lay jox kàddu bi rek nga nuyu waaw dara maa ngi lay bëggee rek di am ci yow mbégte di rafetlu sa teewaay parce que lii yombul quoi te yow yéene ngay demee waaw ñu nekk ci milieu bu métti nag ci côté bu ne muy côté lamb bi ak côté liggéey bi waaw lamb ji nag def nañ escale bu yàgg te du yoon waaw mais loolu yëpp jàngat la quoi jàngat la waaw xama rek dama di ko xamante ne tey ji bañkat la waaw dem naa ba affaire yi am ni muy demee ma toogaat pour xoolaat sama yoon loolu rek ma waraloon toogaay yi mais boo xoolee presque pare nañ waaw dama nekkoon ci changement tous les côtés waaw loolu la mais nag lépp jàmm la kon léegi daal ñu gisaat la ci lamb ji quoi waaw super jàmbaar bu bees mooy ñëwaat acca super jàmbaar waaw gis nga waaw super jàmbaar ñu ràññee la lool ci lamb ji aussi nga nekk un conseiller ki nga xamante ne vraiment yaakaar naa mbëru Ngoundiane yi yëpp yaa ngi leen di jàppale ci wàllum conseil aussi lamb Ngoundiane yaakaar naa dara réeru la ci yaa ngi ci bay sawar bu baax a baax souvent aussi lamb yu bëri ci Ngoundiane presque fii la ñuy taxawee vraiment ñu la laaj aussi naka nga gisee lamb Ngoundiane tey waaw lamb Ngoundiane ku mel ni yéen rek moo tax muy gën a dund parce que chaque jour boo yaa ngi am courage ne Mouride dina fi jaar keneen noonu xam nga fi may waxee rawatina li nga xamante ne moom moo jot a passé ngeen defoon ko pour encourager tous les lutteurs de Ngoundiane parce que bi ngeen ko defee man nee naa leen yeneen champion dina gën a parce que boo xoolee ñi nga xam ne dañ leen jëloon bee passé bu doon 20 personnes esa bi 7 personnes moo ciy def preuve te am na yeneen niveau yoo xamante ne gën nañ bii paa kon loolu bu leen ci dellu ginnaaw ñu ngi leen di sant ci côté boobu bu baax a baax a baax a baax di ñaan tamit li ngeen bébét yàlla na ko yàlla matal si jàmm ak salaam seen site bi dem ba bokk ci site yi fu ëpp doole barki say naamaanu waaw Issa lamb Ngoundiane tey aussi dañuy dugg ci mbër yi rek mu mel ni aussi ténor Ngoundiane yi vraiment kenn déggatu leen ci lamb ji ñuy laaj aussi loolu lan nga si xam waaw tanoor yi waaw loolu moom li ma ko jàppee mooy cat mu ngi ci cat waaw ñoom buñ découragé waaw ku mel ni sama grand bin ci law champion la loolu ñuy xam nañ ko façon tournoi bu ne toj nañ ko Ngoundiane ñu ciy gis loo xamante ne fàtte xaju fi te ba léegi lu mu mënoon mu ngi koy mën ba léegi mais dafa jot tamit gars yi di gëstu mbër yi soo nekkee ak mbër mu dem ba jekki def escale de waa dëkk ba dañoo war a def le tout ba xam mbër mi lan moo ko téye mais pas ñoom ñuy dox di naan kooku gëmatul nangam ba def na nii def na nii waaw bu ñu yoree champion ba champion bi jekki taxaw war nañoo mën a def le tout pour xam li ko téye dëgg la waaw mais ay champion uniquement ñoo fi ne waaw ban appel ngay lancer aussi la population de Ngoundiane aux côtés de la lutte parce que tey jii mbër ñu bëri aussi mobilisation bi mooy doon seen problème jamono li ma ciy wax de mooy ñoom nañ xoolaat taxawaay bi rek parce que combat yi am événement yi dëkk ba mbër mu si gën a tuuti bu ñëwee mbooloo lay indi ak mobilisation léegi ñun buñ nekkee village lañ nekk kenn ku ne na nga présenté sa gox mais buñ ñëwee Ndakaaru bul kenn xamee mbër mu jógee ñaax mbaa ku jógee Sambel mbaa Cangaay mbaa Mburuwaay mbaa Jaag
doomu Ngoundiane bu jóg rek Ngoundiane yëpp moo war a booloo ñëw mobiliser loolu mooy may mbor yi dara. waaw bu ma sañoon tamit jeunesse bi taxaw ci côté boobu. waaw lii gàllankoor loo mbër yi mooy ñoom dañoo dese am moyen. xam nga dangay naan yow mbër nga xëy fajaru entraînement ñëw doo récupérer dem liggéey ba ngoon jot nga continuer dem entraîner ji encore. say situation taxaw doo si mën dara bu yàggee rek da ngay handicapé mais ay mbër kaamil ñoo nekk Ngoundiane te lu mel noonu moo leen téye autorité yi nga xamante ne dañoo nekk Ngoundiane ñoom nañ def le tout gëstu jeunesse bi jàppale leen parce que ñoom yàlla warsagal na leen loo xamante ne tey ji pour ñu jàppale jeunesse bu yëngu ci wàllu sport du dara si ñoom nañ ci téye ñu seen jaboot lañ te ñoom la ñuy présenté fu ñu mënti nekk si àdduna. waaw loolu mooy li nga xamante ne daal moom laa ciy jóg. waaw Mbousnakh production taxawal ay combat yu am solo le 18 février incha allah muy combat yoo xamante ne vraiment combat yu am solo lañ. gis nañ ci Mboudaay ne bu Ngoundiane am na ci combat spécial Mayokor. am na ci combat Boylo mi nga xamante ne aussi boy bu ndaw la aussi Ngoundiane. am na ci combat. loolu aussi ban njàngat nga si am. waaw Mbousnakh production Ousseynou. waaw Mbousnakh production ñun duñ def dara lu dul maanaam di ko sant rek. di ko ñaanal tamit fu mu teg tànkam yàlla suñu borom matal lépp. waaw parce que boo xoolee tey moom bu amoon 3 personnes yoo xamante ne dañoo nekk ci tund bi. maanaam lamb dina gën a dekkiwaat si biir dëkk bi. waaw kon ñun dañ koy encouragé di ko ñaanal champion yi nga xamante ne da leen tegal tamit. ñu ngi leen di ñaanal jour bu jotee yàlla suñu borom may leen ndam bu sedd seen xol. waaw ñeneen ñi nga xamante ne tamit amuñu ay combat. waaw yal na leen yàlla may combat yu kawe. ci barki Seydina Mohamed. mais Thier. booy est-ce que yaakaar nga ne dinañ génne si combat yi. ah booy bien sûr. parce que ñoom ñu ngi entraîné di dem di ñëw. te yaakaar naa ne kenn ku ne ngëm-ngëm nga am. te kenn ku ne tamit am na fi la waa Ngoundiane yaakaar ci lamb. kon am naa yaakaar ñoom dinañ ci gën bu baax a baax. dëgg la. est-ce que yaakaar nga ne population Ngoundiane bi dinañ dem massivement supporter ji gars yi kiro. waaw population Ngoundiane bi nag moo nekk lu ñuy joytu sànq rek. ñoom buñ ko jàppee ay gox bii moo am bés mbaa gox bee nañ jàpp ne ay doomu Ngoundiane ñoom ñooy dem xare ji. nañ mobiliser wu ñëw taxaw booloo benn côté yëngal stade bi booy mën a am courage pour matal li nga xamante ne. moom moo ñu fa yóbbu. waaw di ci sànni appel boobu képp ku yeewoo tund Ngoundiane muy Mbousnakh ak Mbambar ak fu mu mënti doon Diobass ak fépp. ñu ngi ciy woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. di ñaan yàlla suñu borom bés bi yàlla suñu borom defal ñu ci li gën si ñun. waaw. looy wax waa Légende TV de Ngoundiane. waaw waa Légende de Ngoundiane tamit di leen dolli ñaan rek di leen dolli ñaan parce que tamit bi ngeen fi ñëwee ba léegi tamit ñu découragé tuñu ci làmb xam nga nee nañ retour yi bari nañ. waaw retour yi bari nañ te yéen yi bëgg ngeen ci liggéey boobu. waaw mbër yu bari bàyyoon nañ mais maanaam jéego yi ngeen di def ci biir dëkk bi moo tax mbër yu bari ñëwaat tàmbaliwaat affaire yi. kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom taxawu leen. kawel seen liggéey. waaw musal leen ci cat ak lamiñ. parce que gars yi ñi nekk fii aussi loo leen di wax gars yi nga xamante ni ñoom ngay nekkal fii parce que parfois da ngeen di yëngal fii coow li fii gauche droite. oui. waaw gars yi nekk fii tamit comme li ñuy naan xel doyul. kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. fii samay rak ñoo fi ne. ak samay mag ak samay morom. ñu ciy nuyu waaye tamit képp ku yeewoo 27 parce que dérangement bi métti na. te xam nga maa ngi fiy daan sama doole di déranger mag ak ndaw. te ñoom ñu muñ ko bokk ak man lépp. ndaw yi ba ci mag yi man maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. képp ku yeewoo ci koñ bi rek rawatina grand place bi. maa ngi bëggee ñëpp di sant ñëpp.